salaamaaleykum sama gaay da leen ak jaamu suñu secret comme ni leen ko waxee woon rek balaa ñu commencé nag maa ngi leen ñaan ko abonné gul nga abonné te bés cloche de notification bi pour vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek nga bokk ci ñi ko njëkk a seetaan waaw. te nag suñu secret dañoo ñëwoon ci WhatsApp la nekk encore ba tey suñu vidéo bi jàll ci WhatsApp la woon même tey jii sax ci WhatsApp la. kon génn guñu WhatsApp ñi WhatsApp ba léegi dinañ defaat nag yeneen vidéo ci yeneen application tamit wala ci téléphone waaw suñu secret nag tey ci en ligne la en ligne par exemple man bu ma nekkee en ligne tey yow doo xam ne maa ngi en ligne parce que des fois da ngay nekk en ligne say message bari am ñoo xam ne doo lire say message doo ko tontu doo ko lire après ñu jàpp ne da nga leen a ñàkk a jox yitte daal. waaw bu ko defee ni nga koy def ba nga xam ne boo nekkee en ligne kenn du xam ne yaa ngi en ligne loolu la leen di wan tey boo nekkee en ligne kenn du xam ne yaa ngi en ligne wala heure bi nga génn kenn du ko xam dañuy dem ci 3 flèches yi ci kaw ngeen di gis foofu la ñuy dem ñu bës foofu 3 flèches yooyu ci kaw moom la ñu bës maa ngi leen ñaan nag ngeen abonné parce que dinañu jàppale ci vidéo yi bu baax a baax pour ñu gën a sawar ci vidéo yi daal léegi da ngay bës 3 flèches yi après nga ñëw ci suuf fi ñu bind paramètre. fi ñu bind paramètre après nga ñëw foofu boo ko bësee nga dugg nga ñëw confidentialité nga cliquer foofu nga bës ko après nga dugg ci kaw léegi boo duggee nga ñëw fi ñu bind présence en ligne nga bës foofu nga cliquer foofu léegi boo cliquer lii la lay indil léegi bi ci kaw moom mooy tous les mondes mooy ñëpp ñooy gis sama bu ma nekk en ligne ñëpp koy xam waaw mooy tous les mondes bi ci topp mooy mes contacts nag boo ko comme boo ko kiiwee boo ko activé comme say contact donc ñooy xam boo nekkee en ligne ak heure bi nga génn ak yooyu yëpp dañ koy xam waaw bi ci topp mooy mes contacts sauf comme sa da ngay dugg boo cliquer ci biir mu dugal la. mu indil la sa contact yëpp la lay indil léegi après nag yow yaay xool comme koo bëggul mu gis mu gis sa en ligne boo nekkee en ligne mu xam ko da nga koy désactiver comme yii yëpp dañ ko activer instant bi boo désactiver rek kooku noonu boo nekkee en ligne du ko xam waaw ñi nga bëggu daal ñu xam ko daal ñu xam boo nekkee en ligne yow yaay tànn nag ñooñu ngay désactiver. personne mooy kenn du boo nekkee en ligne kenn du ko xam waaw boo nekkee en ligne kenn du xam ne yow yaa ngi en ligne boo ko activé boo nekkee en ligne kenn du ko xam boobu nag mooy suñu secret tey muy noonu boo ko bëggee activé daal foofu ma jaar noonu foofu ngay jaar ba yegg si fii nga activé personne bi nga xam ne boo nekkee en ligne kenn du ko xam ñu jàll bi si topp ñaari ci suuf nag tout le monde bi ak dernière présence comme heure bi nga génn xam nga WhatsApp comme bu connecté ba pare heure bi mu génn yow boo xoolee da nga koy xam waaw bu ko désactivé wul da nga koy xam léegi nag boo ko bëggee désactivé nga xam ne heure boo génn kenn ko xam heure bi nga génn foofu ngay ñëw nga cliquer ko boo defee heure bi nga génn kenn ko xam suñu vidéo tay bi nag loolu la woon maa ngi leen ñaan ngeen abonné